bawoon fi jàmm fekkat fi jàmm kon nag salaam mbokk ak xarit yu ñuy seetaan ci Sénégal TV dal leen jàmm ci seen émission As Plus tey ñu jàppaat ci seen loxo àndandoo doxantu defaat gëstu boo xamante ni dafa mel ni dañuy xoolaat ci rétroviseur bi mu mel ni dañ leen di fàttali fi ma koy tàmbalee mooy dama naan borom bi subhanahu wa taala bi mu sàkkee ki nga xam ni moo di nit lu indi mu wàcce ko ci kaw suuf nee na da ko wàcce ci kaw suuf ngir nit ki ni mu bindoo mu mën a jaxasoo ak environnement boo xam ni dafa ànd ak moom ni mu mel ñu gis ni nag doomu aadama bi ni mu taxawee ak environnement bi nga xam ni moo ko wër daf ci am 4 éléments yoo xam dañ wax ni ñoom ñoo gouverner adduna bi ba tax na sax buñ lay seetal dana naan sa biddiw dafa mel ni yow ci ndox la ne mi nga xam moo di eau loolu mi ngi ci doomu aadama bi li nga xamante ni moo di safara ñu koy wooye tamit le feu nekk nag deuxième élément bi nga xam ni bokk na ci li nga xam dafa gouverner adduna bi waaye duñ mën a dem bàyyi li nga xam moo di suuf la terre bokk ci li nga xam tamit troisième élément buy ñëw la quatrième élément bi nekk li nga xamante ni moom la ñuy wooyee air maanaam ngelaw ñeenti éléments yooyu nag dafa nekk ay éléments yoo xam ni ñoom dañ wax ni ñoom ñoo gouverner adduna bi ba tax na boo seetee ci nit da nga ko ciy daal di fekk mu mel ni nit ndox la bu ñu doon xool li muy jëfandikoo ci wàllu lekk ak wàllu naan bu ñu génne woon 30 wala 40% yi da ngay gis ni li ci des lu ci bëri ndox la kon ndox dafa ànd ak li nga xam moo di doomu aadama bi ci topp ñu koy woowee safara. safara dafa nekk ci doomu aadama parce que boo dee entraîné wu di daw da ngay dégager énergie loolu muy indi ngay ñaq kon nag loolu tamit nekk na ci li nga xam moo di nit ki beneen élément bi ñuy woowee li nga xam moo di suuf mi ngi ci doomu aadama ndaxte nit dañ wax ni ruu la ak matière buñ la delloo sa borom suuf la ci sa bammeel da ngay dellu nekkaat suuf ndaxte ci suuf nga jóge woon ba ko ñeenteel nekk li nga xam moo di air kon nag air tamit mi ngi ci doomu aadama bi nga xam ni day nokki li nga xam moo di oxygène di génne gaz carbonique am tamit yeneen xeetu ngelaw yoo xam ne day génne ci nit ki kon nag 4 éléments yooyu dañu tënk ki nga xam moo di doomu aadama bi waxtaan bi ni indi ci wàllu woowu nag lu tax 4 éléments yi ñu ciy taxaw dañu nekk ay éléments yoo xam ni léeg-léeg borom bi subhanahu wa taala nee nañ bu fekkee ni day wàcce loo xam ni sanction bu muy teg ci nit ñi daf koy jaarale foofu xam ngeen ni li nga xam moo di safara ku ko tudd faw sa xel dem ci ki nga xam moo di iblis nekk koo xam ni ku tëwoon borom bi la ba nu sanctionné ko sanction yoo xam ni nee na li wér te woon mooy liggéeyal na boromam ci boromam dina ko fay waaye dina fexe ba faagaagal doomu aadama yu bëri ñu fekk si ko ci li nga xam moo di safara loolu mbugal la goo xamante ni gisoon nañ ni loolu yàlla nattoon na ki nga xam moo di iblis ci wàllu li nga xam moo di suuf boo leen demee fi nga xam moo di Sadum mu nekkoon dëkk boo xam ne ay góor jigéen noo fa nekkoon keroog ba leen borom bi meree bugg leen a teg li nga xam moo di mbugal dafa jël li nekkoon ci suuf mu féetalu ko ca kaw la nekkoon ci kaw mu féetalu ko ci suuf mu di sanction boo xam ni sanction divine la ci wàllu li nga xam moo di ndox tamit boo leen gisee histoire yonent ci yàlla nooxin moom la waxoon mu yàtt li nga xam moo di gaal gi keroog ba mu meree ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci wedde bi ñu ko weddi ndox ma muy ñëw def déluge boo xam dafa faagaagal ñépp daal di koy sowe moom ak ñi nga xam dañoo gëmoon ci wàllu air tamit histoire ñi nga xam ñu nekkoon Aad ak Samuud yonent yàlla Saalex yonent yàlla Xuud leen fa yónni woon ñoom tamit ban dëgëree bopp ca pyramide ya fa nekkoon xam ngeen ni ngelaw lan daal di yónni mu faagagal leen ñu daal di pare lu tax ñuy taxaw ci 4 éléments yooyu suñu As Plus daf ñuy dugal ci Sénégal mu mel ni 2013 tamit dañu dund 2013 boo xam ni doy na waar ci wàllu ay xeeti catastrophe yoo xam ni daf fi am lan mooy sabab catastrophe yooyu loolu dañ ciy xalaatam doo ñun ñëpp waaye dañuy xam ni 2013 tàng na jël bu ñu ñëwee ci li nga xam mooy wàllu ndox xam ngeen ni depuis 2005 mbënd mi sonal li nga xam moo di Sénégal ba dafa mel dafa yokk wàcc ci 2013 boo la demee fi nga xam moo di banlieue bi gis nañ fa fu mel ni Jidda Caaroy kaw fu mel ni Pikine fi nga xam moo di Waqinaan fi nga xam moo di Yëmbal fi nga xam moo di Buun fi nga xam moo di Kër Masaar ñooñu ndox ma ba mu fa duggee indi na fa jeexi jaaxa yoo xam ni ba jamono yiy wax ak yéen nekk na loo xam ni gisaguñ ci saafara donte état bi jël nañu bëri yóbbu leen fi nga xam moo di Tivaouane Pël jox leen ay kër foofu ngir ñu mën a mucc ci mbir moom ginnaaw plan Jaxaay ci wàllu ndox ba tey gis ngeen ni fi nga xam moo di Kër Momar Sarr tiwo bi nga xam ni mooy jugee Lac de Guiers jaar fi nga moom mooy Kër Momar Sarr booru Louga di ñu jox ndox fi ci Ndakaaru gis ngeen problème yi ci amoon ba tax na réew mi toll na lu toll ñaar fukki fan amuñu ndox ca loolu askan wi jëlee nañ ci gàllankoor ak jeexi jaax yoo xam ni kenn xamul fu ñu koy nettale ba tax na jamono yi na nga koy saafaral ci tiwo bu bees boo xam ni indi nañ ko loolu wàllu ndox la waaye bu ñu taxawee ci wàllu li nga xam moo di suuf bu ñu waxee ci wàllu suuf effondrement tamit di dugg ci wàllu woowu maanaam ay bâtiment yoo xam ne ay taax yoo xam ne dafa jékki-jékki di daanu xam ngeen ni ci mois de mars fii nga xam moo di Wakam amoon na fa catastrophe boo xam ne dafa doy war loolu nu mu demee nekk benn immeuble boo xam ne bi ñu koy tabax ouvrier yi nekkoon ci biir ñoo fa daal di ñàkk seen bakkan juróomi nit
dafa mel ni ñoo fa daal di faatu am ci nag ñu bëri ñoo xam dañ fa am ay gaañu ca loolu dañ doon tabax ba si yàgg mu mel ni norme yi nga xam moom lañ tabaxee li nga xam moo di immeuble bi teguñu ko ci yoon waaye indi na foofu mbir moo xam dafa doy waar. VDN bi boo leen demee ba booru cité Tobago xam ngeen ni ci mois de mai 2013 tamit gis nañ fa catastrophe bu doy waar R+4 boo xam dañ ko tabax ba ca kaw a kaw def ci ay millions yu dul jeex loolu lépp jékki-jékki daal di naax saay ci benn bis ñëpp joxoon baaraamu tuuma ci wàllu architecture bi normes yi nga xam ne lañ ko tabaxee teguñu ko ci yoon. waaye bu ma jógee ci loolu da ngeen ma laaj ci wàllu ngelaw ban musiba lay indi ci Sénégal parce que wax nañu ci ndox mi wax ci suuf si ñëwaguñu ci safara si mais nag vitesse suñ koy wax tamit. moom mooy ngelaw parce que luy daw di dem ànd ak doole ba pare gaaw li nga xam moo di ngelaw loolu ci ay calcul mathématique dafay wane ni loolu moo koy pousse muy dem moo tax li am ci Sénégal bëri ay accident de la circulation ci wàllu woowu nekk na mbir moo xam ni ëlëm na képp koo xam ni sénégalais le 22 octobre le 22 août sax fii nga xamante ni moo di Kaolack gis ngeen accident bi fa am def 12 morts ay photo ay mbir yoo xam ni kenn mën ko nettali ñii joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ñooy chauffeurs yi wala oto yi ñoo baaxul wala dañ am permis yoo xam ni leen ko joxee du yomb loolu lépp yëkkati nañ ko ci wàllu débat. accident am na tamit fi nga xam moo di Mbour xam ngeen ni accident bi fa am ci mois de octobre bii la am ñu bëri ñàkk fa seen ay bakkan mu nekk mbir moo xam ni bëgguñu mu répété wu. accident ba nga xam tamit am na fi nga xam moo di Bambey la ca metti mooy. ñetti nit yoo xam dañu bokk ci benn famille ñàkkandoo seen bakkan ci benn bis accident bi nga xam ni am na Thiès ci 2013 tamit dégg ngeen li nga xam ni def na ko ci ay doomu aadama yoo xam dañu ñàkk seen bakkan yooyu yëpp nekkaat mbugal yoo xam dafay daanu ci kaw askan wi ci laps de temps boo xam ni 2013 jàngat nañ fi loolu lépp waaye ci wàllu li nga xam moo di saafara nag foofu nag la ñuy taxaw safara bii nag nekk na indi jiixi jaaxa yoo xam dafa doy waar incendie ban cay jiital mois de mars 2013 fi nga xam moo di Médina am na takk-takk bu am ci benn daara ci biir daara ba ay xale lan fa nekkoon ñu tëj leen ci néeg lan wax am sondel bu wadd daal di taal foofu mu mel ni juróom-ñeenti ndonga daara ñàkk nañ seen bakkan ci benn bis lu musul am ci Sénégal loolu ñëpp ñu ngi koy mettilu ba président de la République ak gouvernement bi dem nañ fa taxaw jooy fa bu leen fàtte ni ministère des affaires étrangères tàkk na fi ñu mel ni fay nañ ko te xamuñu woon lan moo nekkoon origine li nga xam mooy incendie bi ci institution bu mel noonu nekk ci biir Sénégal nekk loo xam ne département la ministère la am na tàkk-tàkk bu am ci banque bii ñuy wooye BICIS loolu tamit la ko sooke jaaxal nañu bëri ñu ñëwaat ci tàkk-tàkk bi nga xam ni am na fi nga xam moo di Sodida ñu ni déet na waaye boo leen dem ba Almadi am na fa benn boor boo xam ni fa la ñuy baale ñu koy wooye duplex dañu jékki-jékki rek mu tàkk te kenn xamul tàkk-tàkk yi lan moo koy indi ba ca gën a doy waar nag mooy tàkk-tàkk bi am ci juillet fi nga xam moo di Thiès marché Thiès dafa tàkk ba nga xam ni 28 cantines ñoo àndandoo naax saay ñoom ñëpp loolu lépp ñu ni marché bi dafa yàgg ñii ñoo ko taal ñee ñoo ko taal ku ne di ko jiin sa morom nekk na coow loo xam ni ëlëm na ñëpp waaye nag ba ca gën a doy waar nag ci boobu leen bëgg a taxaw ayu bés bi nga xam ni moom la ñu génn muy weekend bi nga xam ni vers le 24 ak le 25 lan moo daal di xew fii nga xam moo di marché Sandaga moo jékki-jékki ni jëppit marché Sandaga nag bi mu tàkkee loolu indi na coow lu rëy ci fi nga xam moo di réew mi parce que dañ leen bëggoon déloger jël leen yóbbu leen fi nga xam moo di Lat Dior génne leen seen bagage dañ koy tëj ca guddi ga àjjuma ja ñu jékki-jékki mu tàkk ca kenn xamagul ko taal ñi ngi wéy li nga xam moo di enquête bi Mimi Touré premier ministre nee na bu ñu ko politiser waaye nag PDS nee na faw nag ñu def enquête boo xam dañuy xam kan moo taal marché bi ci topp mooy ña fa nekkoon comme ay commerçant nan leen indemniser delloo leen li nga xam ne ñàkk nañ ko ci wàllu alal ba ca toppaat mooy nan leen déloger d'accord waaye nan leen recaser yóbbu leen faneen foo xam ne dañ leen fay teg ba tax na am na ñuy camp Lat Dior la leen di yóbbu mais jamono yi waxaat nañ beneen wax buñ leen jël yóbbul foofu nañ leen yóbbu fi nga xam moo di booru pompier lan wax foofu leen di yóbbu nag daal di leen fay takk mu nekk jeexi jaaxam mi ngi dox ci biir Sénégal 2013 nekk at boo xam ne ci wàllu catastrophe liñ ci dund dafa bëri ay tàkk-tàkk ay effondrement ci immeuble ay mbënd yoo xam ne day yóbbu ay bakkan yu bëri ak li nga xamante ni ci wàllu ca dëgg-dëgg nag accident yoo xam ni dafa daal di yéeme loolu lépp ci benn at mu nekk ëlëm nañu bëri lan moo sabab loolu dañ leen di bàyyi ngeen gëstu ci loolu waaye mat naa bàyyi xel comme ni leen ko waxee bu fekkee dañ wax ci wàllu zahir ñu wax ci wàllu baatin ci baatin boobu borom bi suy mbugal day mbugalee ñeenti éléments yooyu kon lan la sénégalais yi def ba loolu di dal ci seen kaw wala lan lan war a rectifier ci li nga xam mooy seen comportement pour que nag dund yu mel noonu ñu mun di ci génn ñu ñëpp a cee xalaatandoo lii moo nekkoon suñu as plus boo xam dañ leen ko indil tey di leen jox dig daje léegi-léegi rek ñu ñëwaat ci beneen as plus boo xam ne fii lay xewee seen kumpa lay doon wasalaam